asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi siifur sunu sécurité si vidéo tey bi nag dina leen wan nan ngay def ngir am benn VPN boo xam ne gratuit lay doon. ginnaaw bi nga xam ne defoon nañ vidéo bi lan mooy VPN, lu tax nga war kaa utiliser ak façon VPN yi am nañu sàkkoon si ñoon ngir ñu def benn vidéo boo xam ne dan ngay wane nan ngay amee benn VPN gratuite. donte waxaan nañ boo amee boo xam ne danga koo jënd wala boo xam ne serveur bopp la moo gën, waaye ñàkk pexe rek pexe la. ngir nga am benn VPN gratuite, vidéo bi après danga ko mën a installer sa téléphone, moo xam Android la, iOS wala plateforme boo yore sa OS, Linux, Mac OS wala Windows. ngir nga am benn VPN boo xam ne gratuit la, ngay dem Google nga bind Proton VPN ni nga koy gisee ni nga entré. soo defee entré nga gis comme page bi nga gis ni nga dem download wala mooy téléchargement. boo duggee ci page bi da nga gis ne mën nga ko télécharger sa Windows, Mac OS, naka noonu sa téléphone, moo xam Android la wala iOS wala ba Linux. boo defee sa plateforme da nga gis ne maa ngi ko def Linux. boo demee si bu dee téléphone nga yore, boo demee Play Store wala Apple Store, boo bindee Proton VPN da nga ko gis mu nekk nii. mu nekk icône bi ngay gis ni boo ko bindee Apple Store tamit même icône bi ngay gis, bu bindee Proton VPN da nga ko gis. après nga télécharger ko bu defoon Windows ni mooy ni la page fi nga bëgg a denc su bureau bi wala foo ko bëggee def nga def ko def enregistré mu commencé télécharger. boo ko télécharger pare nga installé ko, ngay gis ni moo nekk ni si bureau bi laa ko def. double clic ci kawam, def oui. dina la indil page bi nga def suivant peut-être am na benn programme bu Milad bi tudd Net from Work. bu dee amu ko, bala moo installé programme bi dina installé boppam ba pare automatique pour mën a jàll. continuer ba léegi. mais gis na mi ngi installé wu nii. nga xaar ko mu àgg. ngay gis ne mu nekk nii.
installé ba lépp pare ba page yëpp fermé wu nga ubbi programme bi installé ba pare ubbi programme bi nii nekk virtuel moo tax mu xaw a yéex moo ngi nii ubbeeku na da lay laaj nom utilisateur ak mot de passe bu fekkee nga am compte bu dee amoo compte ngay créer benn compte fii boo cliquer créer ni danga gis ne page bi la lay ubbi la ubbi ko fii ma copié yóbbu ko nii nekk account bu dee yor nga Google ak yooyu automatique dina ko ubbi page boobu mu lay ubbi ci Google bi la koy ubbi danga gis mu indi la page bi dalay laaj ban plan ngay tànn bi ngay inscrit ngay gis ne plan yi la indil bi mooy gratuite bi am na basique ak plus visionnaire yi am yëpp ak li ngay fay ñun bii lañ soxla du am publicité limité wuñ ko tamit dina may tamit 3 dëkk yoo xam ne danga mën a connecté seen serveur nga tànn ko ngay gis ne page bi la lay indil ba tey day laaj nom utilisateur mot de passe ak email nga def sa nom utilisateur comme ni nom utilisateur bi nga jàpp ko ndax moom la lay laaj booy connecté wu nga dugal sa mot de passe nga confirmer ko daal di dugal sa email foofu comme ni moo xam email boo mën a yor ba pare nga def créer compte soo defee créer compte ni dina la envoyer benn message boo xam ne pour confirmer la te ànd ak code fekk ma créer compte ba pare code bi ngay dugal code bi ñu lay envoyer sa email wala sa numéro téléphone boo dugalee numéro téléphone bi après boo ko confirmer automatique day ubbeeku lii mooy inscription bi bu dee téléphone la da ngay gis ne boo defee inscription page bi la lay indil boobaa ngay def email def nom utilisateur bi def mot de passe defaat mot de passe bi daal di créer compte dina la envoyer tamit benn code nga daal koy confirmer moom automatique day ubbeeku après boo confirmer ba pare
ba confirmer ba pare fekkoon ñu kii ñu télécharge kii bi programme bi da ngay ñëw ñoo utilisateur bi nga dugal mot de passe bi fii nga tànn bouton bi ci suuf bi la neexee bu dee dangaa bëgg saa soo taalee machine bi ànd ak moom tàkk daal di connecté wu bu dee téléphone tamit noonu ngay def virtuel bi moo commencé yéex dama koy pause mu ubbeeku reprendre ko page bi la lay ubbil bu ubbeeku automatique nga gis fii nii mu lay jox benn publicité fii seen offre yi naan la bu la neexee mën ngaa essayer Proton VPN plus bi wala plus bi pour 7 jours nga xool ni mel bu la neexee nga jënd après nga def bu la neexee mën koo jël waaye 7 jours lay limité waaye ñu version gratuite bi rek lañ soxla ba wax dañu passé nga gis fii day indil sa adresse IP nga gis fii nii mu indi la yeneen option fii ñu leen def quick connect rek fermer ko baat ko defal quick connect dañ gis ne mu ngi essayer connecté Tony Portugal nga xaar mu connecté wu authenticating user baar bi wert bi mooy dox daa war a fees
ñu xaar tuuti même méthode daanaka moom ngay awaan ni fi mu toll nii connecté wu na maa ñëw profil jël bi gën a gaaw rek damay bañ vidéo bi di gën a gudd te lii virtuel la machine bi day gën a yéex bu connecté woo nii da ngay gis ne da lay jox beneen IP bu bees fii bu demoon Google bindee what is my IP nga gis ni daa xaw a yéex nga defee baptisement IP dugg ci bi ci kaw ci ngay gis ni pour mu indi la IP bi da ngay gis ni changé na IP bi ñoo lay votre adresse IP léegi lii la emplacement bi da ngay gis ni changé na ko ak file bi tamit changé na ko bu dee njëriñu VPN ak yooyu yëpp defoon nañ ko ci benn vidéo mën nga see retourner seetaanaat ko bu amee benn problème wala looy laaj mën nga koo def ci commentaire yi même méthode bi nga aw bu dee téléphone si la gën a yombee sax boo dugalee compte bi automatique noonu ngay connecté boo xasee ba inscrit boo amee benn question mën koo def ci commentaire yi vidéo bi xaw naa gudd tuuti tu mën a ëpp wala wartu war a tolloog lu mat 20 minutes sax waaye li virtuel la moo tax machine bi moo tax mu xaw a yeexee nii moo tax pause yi xaw a bëri boo amee benn question def ko ci commentaire incha allah dinañ ko tontu salaamaaleykum wa rahmatullah